nag jàmm njiitu réew mi di président Macky Sall tey ci Touba daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko xibaar l'observateur ca la bokk yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne diirub bi mu jëlee réew mi ci atum 2012 ak léegi njiitu réew mi di président Macky Sall saa yu màggal gi jubsee dafay amal tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba journal bi ne moom Macky Sall en tant que président de la République màggal 2023 bi mooy nar a nekk màggalam gu mujj xalif général des mourides di itam rafetlu réalisation yu rëy yi mu fi def moom njiitu réew mi lii quotidien ne président Macky Sall kay diirub 2012 jàpp 2023 def na ci Touba lu ëpp juróomi téeméer ak juróom-benn fukki milliards ci xaalisu CFA nekk ay réalisation yoo xam ne yéenekaay bi lim na ci autoroute Ila Touba hôpital Matlaboul Fawzeyni assainissement bi ak li ci président Macky Sall dugal ba ci yeneeni mbir Direct News moom it xëy di mottali réalisation yi président Macky Sall jot a def ci dëkk bu sell bi di Touba lim na ba limaale hôpital bi mu fi mujj a def di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim Vox Populi ne tey jii ci alxames ji daal le président Macky Sall di màggal si waaye nag benn xumbuteef du ci am li ko waral moo di ne xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo tere lépp luy politique ci dëkk bu sell bi di Touba tax itam comité bi sàlloo lu aju ci dëkk bi di artu way politique yi rawatina pro Sonko yi nga xam ne bëri na ci ñoom takku nan taxaw ngir salfaañe nganu ko njiitu réew mi moom Ousmane Sonko kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco xëyaat na di ko tubayul ci yéenekaay yi nu xëyandool Vox Populi ne Juan Branco kay révélation dëgg la def ndax nag dane Ousmane Sonko résolution politique ak diplomatique la bëgg ci crise politique bi mu jàpp ne am na ci réewum Sénégal te loolee nag soobu na ca l'observateur xëy dëggal ci xëtam loolee Juan Branco wax journal bett jàppee ko kàdduy mbetteel le témoin ne lu ci mën di am daal moom Ousmane Sonko Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci gouvernement bu Sénégal nee na mënta bokk ci élection présidentielle atum 2024 journal bi ne moom Ismaïla Madior Fall la tax mu wax ko moo di ne dossier bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr féete na boor Ismaïla Madior Fall ne loolee rek buñ ca yamee moom Ousmane Sonko du mën a bokk ci ay élection présidentielle fii ci réewum Sénégal ndax aw turam deñ na ci liste yi Juan Branco mel ni ku raan ko loolee moom mën a gut a nekk te itam mbir la moo xam ni féetewul port ndax konti max bi mu làmbool ci biléb dossier Walf Quotidien ne gannaaw kàdduy ministre de la justice yi daal werante ak xel ñaar am na ci diggante Juan Branco ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal Tribune yéenekaay ne Ismaïla Madior Fall lay wuyoo te itam li mu wax démb journal des médias bi nee na day dëggal li mu duppee crime jëm ci leader bu Pastef bay firndeel ne moom Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 Ismaïla Madior Fall yemul foofu ndax nag leneen lu mu wax waa Jeune Afrique moo di ne li waa ku jegi di wër naan am na lu ëpp junniy détenu politique yu nekk ci réew mi loolee du dëgg ñu nu jàpp ci ay manifestation la leen jàppee te ci juróomi téeméer képp la ñuy tollool su amel ni ko naan ko nañ ca yokk coordonnateur jeunesse Pastef gawoon ca Kébémer ndax nag yéenekaay bi nee na procureur de la République moo joxe ndigal ba gaañi teg nañ ko loxo Bougane Gueye Dany moom teg loxo ci réewum Sénégal la bëgg keroog élection présidentielle yu atum 2024 Tribune yéenekaay moo tax ba leader bu gëm sa bopp noppi na ngir soobu ci parrainage yi ab tournée nationale la nar a amal ca Tambacounda Koumpentoum Koungheul Malem Hodar jàpp Kaffrine su aane Bougane Gueye Dany kay li mu xamle moo di ne yàgg nañ koo téye ci ay parrainage te loolee nag mësta nekk dëgg ndax moom matal ba ëppal la mas di def dafa fekk ni nag leneen la ci gaay yi bëgg waaye nag bii yoon da leen di njëkk a jóg le témoin ne parrainage bi daal xawma lan waaye nag Bougane Gueye Dany moom noppi na ca te itam bëggul mu nekk layu njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall moom président Macky Sall Les Échos nee na liggéey la sant ay ministre am ba ñaari fan ci weeru avril atum 2024 le soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay li mu xamal gouvernement bi moo di ñu xamee priorité yi te jublu ci priorité yooyee jamono ji dara jiitu ca mbënn mi tereer nelaw réewum Sénégal Sud Quotidien mooy farata ndax ndoxi taw yi tàbbal na Ndakaaru ak ko banlieue am ci njàqare te loolee itam lanu fi nemmeeku atum 2012 ak léegi journal bi ne Touba itam daanaka topp na tànki Ndakaaru ci mbënd mi Touba googee la journal bés bi la jour xëy yéenekaay bi di wax ci yoonu murid Direct News feelu ko journal lee fa itam xëy di faram-fàcce tukki bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amaloon ci réewum Gànnaar ak ca Gabon moom coup d'état moo fa am Le Quotidien général Brice Oligui Nguema moo fa daaneel nguuruk Ali Bongo ba noppi def ko ci ab résidence surveillée enquête yéenekaay ne Ali Bongo daano na ka jiite woon garde républicaine ba moo ko daaneel gabonais ya ña ca ëpp nag contentement bu rëy lan ca amee gabonais yi nekk fii nii ci diwaanu Ndakaaru sax dañ ci doon jubilé ban jot leen a gazé Marilo moom kenn gazé wu ko waaye yóbbu nañ ko kaso ni ki démb libération yéenekaay moo joxe xibaar bi journal bi ne Marilo mooy ndaw si nu tudd ci léexooru ko juróomi téeméeri million ci xaalisu CFA million yu bari la Gris Bordeaux amee ci làmb ji waaye nag déggagul daali déggagul itam roi des arènes sunu làmb yéenekaay ne la ko waral moo di moom Tigre bu Fass saa yu nu jàppee ni roi des arènes jege na ko lool boobee la ko gën di sori